tulsu. Waa lii lan la nii si tubay bu rëy. waa man kan tubay rëy na nga am ba léegi nii. xoolal seen affaire góor jigéen yooyu gënu ma ci de man nekk ma seen affaire góor jigéen yooyu de waaw fa laa yem ak yow quoi dégg nga lu may tegal nii. man kii lan laa ko war a wax waaye yow may ñu sa tubay bu rëy. mais yow nokk yi ma dencal boo ko xamoon doo dugg si man sax ba li jënd sama tubay quoi yow. ay waay ku may nokk waay. xoolal affaire feeg yi man nekk ma ci quoi nekk ma ci boo si delluwaatee léegi lu ko waxoon sànq ma ñuus la ba ngay bëgg a dee. yow bu nga góoree ndey tuuti sax yow nga góoree quoi nga bàyyi sa feeg yi. hey dimbali ma barke saa ngay boog ama tuur reste waay. xoolal yow lu ma la bëgg a may sax day bari laa la wax ba ma xoolaatee sax ma ñuus la waaw. waa doxal laa dégg de. bul bàyyee ko waay. xoolal doxal bi tey ma ko laa la wax na yem fii nag yaa fi dàq fen. moo ngay jibe waay kër gi moo neex. bu la jàmm nag wax naa la ko rek quoi wax naa la ko na fi nday yem nag. wóoy xaaral ma daw sax moo ngay jibe de.